wa rahmatullah. Salaamaaleykum ñu ngi nuyu mbokku jullit yi nuyu Sénégalais yëpp. Voilà, déglu naa audio bi frère déglu naa audio bi mais je tiens tout de suite à vous dire que kii du Sëñ Bara du moom quoi, parce que moi qui vous parle je connais très bien Sëñ Bara et je reconnais sa voix et c'est pas quelqu'un boo xamante ni gan la ci man. Je le connais très bien nag très bien parce que yàlla dimbali na ma man ak moom dañuy gisante lu bari et garde rapproché am di fàllu mu nekk suma xarit. Voilà, boo ko nee Soumaré Diamniadio moom xam na ma quoi et kii du Sëñ Bara toog nañu du benn du ñaar du ñett këram bii nekk fii Tëngéej ak fi muy recevoir yi fële Dakar aussi. Donc ki ma xam la quoi ku ma xam la mais bon bref du ma ci sori li ma la mën a wax mooy du Sëñ Bara benn ñaar mooy du ma ci lu tax du ma ci sori mooy ñun nañu focus ci 2024 parce que lii yëpp ay tentatives la lii yëpp c'est peine perdue quoi, c'est peine perdue pour moi et lii amul benn sens te ñun Sénégal jàmm lañu xam. Voilà, ci jàmm la ñuy dox xam nga ci loolu la ñuy prôné aussi tamit parce que jàmm ci la lépp xaj. Donc man je crois que avec le procès de Adji Sarr këram yooyu yëpp moo tax ñu génne genre audio yi li montage la mais c'est pas la voix de Sëñ Bara et loolu lu ma mën a témoigner la parce que jot naa sax déggante ak moom téléphone léegi nii ba ma ko déglu moom laa doon déggantel moo tax nga may woo téléphone nga fekk may communiquer moom laa doon jokkalantel mais moom sax bon daf ma ne lii duma ci wax quoi parce que amul benn sens du sama voix yoo xam nga ma ne ko non man xam naa ko bon c'était pour me rassurer rek mu ne ma non loolu bawul sax nga ci sonal sa bopp bàyyi leen foofu. Voilà, nañu def focus ci 2024 parce que ñun moo ñu amal solo ñun patriotes yi et fexe ni ñu fa jëlee sama waa ji. Voilà, Sonko ñu def ko mu nekk suñu président de la République et puis c'est tout le reste ñu vraiment yi yitteluñu quoi. Voilà, avec le procès de Adji Sarr moo tax ñi këyang di tebaka dal mais ça ne passe pas. Voilà, ça c'est peine perdue donc voilà quoi ñu jëm a focaliser wu ci leneen. Salaamaaleykum wa rahmatullah.